anani don joy yaram bu bari solution axina ak gam bifati perte poids ci 5 jours par force sa yaram off nga delou wat xalé oui en 5 jours tu vas perdre du poids bifati yemul fofu indi na len aussi gam ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis résultat bifati beauty c'est des produits naturels satisfait ou remboursé 77 174 23 71 passez vos commandes nous livrez les au Sénégal et partout dans le monde. Dans les gour, xat lol ci sa negu sey, sa katan neew, sa xadar wañeku, luxe intime indil na la infusion katan plein. Bila yok katan ak force ci sa negu sey, yow mi jigen di ñak yek banex wala di waw fo tollu, luxe intime indil na la infusion toy xep. Ngay toy fo tollu sa banex di yok. Luxe Intime, numéro 1 en vente de produits aphrodisiaques au Sénégal. Numéro 77 252 38 67. Livraison partout au Sénégal. Danga bëgg jongama am forme bu nice bifati indi na le gamme trianqué 4G ak gamme trianqué 4G dangay jongama am forme say rondeur genn ci 7 jours gamme trianqué 4G est un produit 100% naturel sans effet secondaire bifati yeen rek la fi nekkal contactez nous au 77 174 23 71 livraison partout sur Dakar. Hémorroïdes inflationnelles, prostate ou la ndoxum siti, ballonnement ou la ulcère. Yow mi new katan wala ngay jigen di ñak yek bané xey soy gis règle muy metti. La solution est enfin là. Luxe Bio indi na leen poudre machallah di ay poudre yu bar te gën ci seen wër gu yaram. Poudre machallah daf leen di takale ak seen di jangoro ci lu gaaw. Poudre machallah du poudre yu naturel yu ñu composé pour votre bien-être. Sans effet secondaire, seulement à 12 000 francs. Yow mi diabète sonal wala ngay jigen taw am dom, contactez Luxe Bio. Amna ay poudre yu bar pour yeen. Luxe Bio 77 252 38 67. Livraison bo bu teju sey bu yengu projet yu taxaw jafé jafé aduna sonal la. Luxe Intime indi na le ni turay banner. Turay banner day fajj sa soxla ubbi sa wëseuk ba paré bolé la ak ki nga nekkal. Turay banner foko tal ñepp am jamm. Yow mi bëgg avancer turay banner mo ci gëna gën. Da nga bëgg ki nga nekkal jox la bop turay banner mo ci tek tank ki nga nekkal loxom dafa 10 wala sax mu Turay Banner a une solution. Turay Banner satisfait ou remboursé 77 252 38 67. Livraison partout. Do bëgg sa téré ah akhla dara doxul guddigi day gudd ak yow suri lool dama fa na ba fa na fi sa tabi jëmat do ci sama waaj ci lolé ko pousse nak ma tok ko pousse ma tok nak ni mo la yaax dama soof torop so da li du fete li du fete ba man ci sawet la bëgg tok lu bëgg ñoox defal na la mew tang Soda. Man nga defal mew pour la? Pasal. Yow tam dama bëgg ñu jubbo nak njaay. Na moma. Bal ma ak. Hé. Bul fatali nak ayewuma ci yow. Waruma nan ci yow ndox. Waruma nan ci yow café ni mew. Ci bijou la ayé. Lool yëpp xam nako. Waaye yow xam nga ne tam na dila defal mew. Bala ngay tëdd. Man xamna ni ci bijou nga ayé amul problème mais dama bëgg nga bal ma ak ndax nak yaay sama kilifa te kilifa du touti te yow lepp lo bëgg lu ne man soola li sama waref moy ma jappalé la ci man xamna ni fani tangal na sa xol bi motax ma ñew nak nga bal ma ak njaay ñu nekk ci jaamu jubo du non soola dama xamne sa so defé li lén rek nga bëgg moy li te ki nak doxut way ma bu fekke ki la doxul bu don dox sa ayuma ci yow te nga muñ way ma say miss na ko merci bal ma ak nak njaay yow tam mew mi je l'ai fait avec amour pour sera sa xol man lolu yekati wuma am rek yow tam nanal nak nga sauf de da nga bari sama la koy tour de te ni
Je ne sais pas si je suis un homme. Non. Aram ni sangara bu fekke ne man fi amna luma fa def wala comprendre na xawma fa dara mu meuna demé ya ko gëna xam ma ñew ci neeg bi feug ba soore tuji bundu mané pa assane jugal ñu teddi pa assane passane nga ni meng fi nga tedd yaama gëna deg wallahi aram ni sangara bu fekke ne man yek naane yow dug nga ci neeg bi di laccé pa assane xawma yaama ko wax comprendre luma ci wuy ma lool du raison boy tax ngay ñaan ay baat man demb comprendre luma fe la nekkone jek jek ñew fi xawma dama mandé xawma qu'est-ce qu'il y a lolou jëru ñaan bari yu dem bisou bay ligéy def xawma dama lay yéggal dama bëgg nga may ma sama jamm ma ngi dem suñu kër na jëm bisé jàwla ndig dina tam ñaan ñaan bat bali ñu mëna démé ay li yépp xam solo sooma xawma sooma xawma mewma sooma Merdiara Anani Bugu produit cosmétique en gros. Anani Bugu lance son business qui voit le cosmétique. Bifati indine les nouvelles bonheur. Depuis et at, mounek le len soral, gen koy lag, Bifati Beauty. Number one en produit cosmétique, perte de poids et prise de poids. Commencez Nadiaï en gros. Yaoumi Bugu Jendu Dijayat, voilà Yaoumi Bugu commencer sa marque cosmétique. Contactez Bifati Beauty. Nous tag la team. Bifati Beauty 77 174 23 60. Fini les problèmes de peau. Problème de peau, jirna chimibreo. Ak Bifati Beauty. Bifati Beauty, molin idi les meilleurs gammes. Gamme teint noir, lait de corps, huile anti-tache, ride tiré ak bouton. Mo andak savon bu meilleur pour jor le glow. Bu doywar, teint bu nesnesi en 5 jours. La gamme teint marron. Nga amsi lait de corps bu meilleur. Se huile bu lay dindil bep imperfection si sa yaram. Ak savon bu bah, bu doywar. Ak gamme teint marron, dangay am teint marron en 5 jours seulement. Bifati Beauty indinelen gamme teint clair. Waouh, 5 jours nga respecte ak Bifati. Ak Bifati teint clair, da ngay am lait de corps, huile bu meilleur ak savon bu lay wéral tal dindi sa bép tache. Bifati Beauty satisfait ou remboursé. Waouh, résultat bi nga bëgg wala ñu delol la sa xaliss. 77 174 23 71. Passez vos commandes, nous livrer len au Sénégal et partout dans le monde. Bir bu reuy ak yaram bu bari jeexna ci mibreew ak té des sketch 10 jours da ngay perte poids ak li cox bir jeex tak def tay fine lo sol mu teggu té des sketch de témi sa aura wala ngay jigen bëgg lu la xatal luxe intime indil na len huile yoko et pommade xatal des produits 100% naturels résultat en 7 jours luxe intime numéro 77
252 38 67. Livraison partout au Sénégal. Tchouray ak xet bu neex mo wara nek xarit ak andando bepp jigen batax Lux Intime indil na len Gam Arsenal Fatal. Gam Arsenal Fatal di nga ci am deux tchouray yu doy war, am sa gowé saaf ak sa gowé xoj, am si ñaari parfum de chambre yo xamné foko pis ñepp signé goudigi monsieur di la tarbiyu ba fajar. Wow, à Gam Arsenal Fatal, yay mom sa jëkkeur. Numéro 77 252 38 67. Livraison partout. Suñu kër la jëm damay ñibbi suñu kër dama sonn ci sey bi dama sonn pa assane mayuma jamm sodo mayuma jamm mënuma tok ci kër gi damay ñibbi suñu kër sama papa la jëm ñibbi seen kër saño lool sa papa ngi fa demal nga xol te yow sax bo ñibbe nak waye yow fene amago fa dara pa assane jëndologula sambur aku sa ba pare mu leb la sa xaar tok ci nga bëgga dem yow bo démé so wara rétan la bala ngay dem togal ba nga laal lu deugar pa assane la bëgg lim yor nga lekk ko encaisser sa xaaliss bo paré jël sa cavion jël chambre artu sé bi do ka talal fo jëm nga jëm fa lér na la wax yow nak yow hi arab nak xam nga yow man li ngay wax ni mang koy dogo xalaat ni mang koy dogo soor man lool yeb calculé wumako wondé yow li nga may wax ni wax nga deug nak ñibbi sax da fay yomb pa assane duma ko may dara dina ko rat ba mu set wéccu encaisser xaalissam fayé ko sama xaaliss encaisser xaalissam garé sama auto yeb ci lepp nak chambre à coucher bobu wa nga deug lamay tok xaar ko ba mu yeksi may doga ni fofu la nak xaarama delu wat nank ci kër ga dem ko nañ dem nañ delu damay delu ñoo nga bay li dafa bax fo djib bijou yo xam nga li wax djum wax fi lu ndaw li waru tax nga genn keur gi dem han jeruko togul nga sey te mun lu la lay wax ba yego sen keur rek passan ho ñi ngay wax ni jeruko ho djou beuri ji sama delu so ci keur gi yow taxo de kagn dama delu sen nak ndax damay soor ñi nga xamne samay non lañ ak samay nawlay nek ci kër gi voilà lool muma taxa delu si ndax bu doon yow ak yow rek man kër gi duma fi tégaat sama tank ndax yow setna ba set mérité woma légui nak dama bëgg nga tok nga japp sa ñambur nga génn ci man nga génn ci yow nañuy xolante ni rek am nga chance sax nak nga xam nga yeguma suñu kër da yow maye gon suñu kër ba fekk fa sama papa bo xali nga nekk ak man yeb ci kër gi yow xam nga ne sa papa dafa ko ah yow buma la sama papa fekke fi yow li nga xam na xam nga sama papa mom dom sonolu ko woy ma bijou eh jinga li nga lim fi lol moy sey sutura ak sak yow bo fi genné tay nga ne tas nga dem sey non dañ lay rétat ak lol ngay wax sa nawle bi est ce duñ wax ni yow so dara taxa daw togal nga am sa sutura tok si ci sey bi xamna sa jëkkeur bëgg na la yow jinga bi tak jabar joté choisir nga xol lamb sa xol nga dégg muy santine bëggel man dama choisir té yow la choisir dama la bëgg hein ñool nga tok sey bi té jinga soda mi bu ko calculer mo wax la ben affaire soda musuma ko bëgg musuma bëgg soda xaw man da xam est ce man ni fassé won na ko fi bien sûr ma fassé ko fi mu dem ci immeuble pañu ko kebe bele 5e la taxaw ne day xaru fuma genn mu top mo di dangi ken xamul lu mel ndrol te nak lu ci xamul ko leere depuis boy la lama topi ma baña tass yaakar te ki suma ko tassé kan makoy tak ken bugu dama ko jappi ni poulu mbal ci kër gi raison pour laquelle nak xolal togal nga sey bi def lu neex lu bëgg lu la wax su la neexé bul togg bul yak bul fur togal ci gal bi rek yo xol madame ndjay pa assane ndjay mo sa borom keur jeexna bul indi yeen difficulté tor nga sey man ni ngay wax ni yeb dara sa fuma ci amul mo lu bëgg xamal
sama delu ci ci kër gi as ma toga ci kër gi bo bëgge mu neex am condition yu ñuy démé man ak yow oui ma outal page énumérer 1 2 3 ba 40 bo ci tek ma accomplir ko waxat pour commencer sama xaliss bo bëgg jox mu ko nak damay dem damay liggéey ah du 1 million bi waaw bu mako xébal ndax ko non oui matna dama la koy jox jol yo jox bu la nexe joxol durée son ma 24 wala 48 ma tek ko sa loxo lolou du problème té dina ci yok benen 500000 jox la nga té moy sénégal nay yow tamit fi woro tamé nun yow dama lay laj ben affaire bo dil watone sen kër lay wax wa koñ ba dama mo balé wax ni kaf du dund ah sa duggu la ci kaf do ko wax han double bleep nice nga sey sey bi té man xamna ni équipe nationale dom bi ma yakar ci wax hey réel lay wax Eh, bizarre, Nord! Ça doit faire. Matisse Cosmétique est dans l'avance des produits cosmétiques et parfumerie. Matisse Cosmétique vous présente sa toute nouvelle gamme de produits. Un produit meilleur, gun, am qualité de yon. Matisse Cosmétique de fait guest ou baham lingen sur le mot andil. Trois types de savon Matisse, savon teint clair, savon teint marron et savon teint noir. 5 jours, c'est tâche, c'est imperfection, yep, peut-être. Gamme cheveux, en 7 jours, tes cheveux poussent, vie en 7 jours. Sakara au goût de moufadil, tagle la deux pour problème de cheveux. Et voici la gamme de parfum Matisse, parfum de corps, parfum de chambre. Churai, churai, kergi, kergi, khay, merni, aljana. Matisse Cosmétique et Parfumerie est à Pikin Immeuble, à côté du marché Savanette. 77 470 88 56. Matisse Cosmétique, votre satisfaction, notre obligation. Anani don choy, problème de cheveux. Anani don choy, problème de barbe. Bifati indi na len huile magique. Yow mi sa karaw di rousse wala yow mi sa karaw baña pousser nga am lèl wala nga bëgg sikin bu nice. Huile magique et enfin là pour vous. Day pousser sen karaw ci 7 jours. Résultat garanti. Contactez-nous au 77 174 24 71. Bifati livre partout dans le monde.